ari niki ci xennando yagu nga sende ñaari aliana kaniya mu lengal dem ko so nañu merit du tan taxanda sikkan na xaw ñani nga gel xorte nga me ngeen dangeen dem froisé ngure aliana gel li ko mo bëgg na ci ndanga na fota na ci fi kara wari kam waxo nanti yow wala nan dugundi salam alaikum qadunga wala congrès ngari alla da wasri bta khalladi eh on fasino Aliana,